ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte. asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Oxy 7 TV mais amati mbégte ak kontaante di jàkkaarloo ak yéen ci seen émission li si kër gi tey nag li si kër gi dafa ñëwaat ak yéen ci beneen thème tey nag ñu fas yéene waxtaanee góor ñi waaw tey góor ñi laa ñëw pour waxtaanal ndax dama bëgg góor ñi ñuy am yërmande ci jigéen ñi ñuy suturaal jigéen ñi waaw ndax góor da nga war a yërëm sa jabar góor da nga war a suturaal sa jabar góor da nga war a def lépp loo am bokk ko sa jabar góor da nga war a def sa jabar nekk sa complicité koo xamante ni lépp looy dugg wax ko lépp looy def wax ko defe naa ni loolu bu ngeen ko defee di ngeen mën a nekk benn mais góor boo gis sa jabar bu solee dara sax wala mu mel neen ni sax sa xol day bon ba danga koy iñaane wax ne ko li nga sol rafet na wala nga iñaane ko wax ne ko ni nga mel tey rafet na bu lettoo sax defe naa ni yéen góor ñi war ngeen leen xool ba ñu ñëw wala nga woo leen ba ñu ñëw nga ne ko tey sa letti rafet na wala tey sa kanam tey dafa leer wala dara waaye góor yi nga xamante ni dafa am góor ñi nga xamante ni dañuy soxoree sax xool seen jabar ba di ko wax ne ko li nga sol rafet na wala ni nga mel neen ni te defe naa ni góor dafa war a am complicité ak jabaram léeg-léeg ñuy waxtaan léeg-léeg mu jënd dara ñëw jox ko waaye góor goo xamante ni yéene woo dara sa jabar bëgguloo mu am dara te pourtant ndeysaan sa jabar lépp lu mu am suba ba ngoon jot balay xelam dem ci kenn yow rek lay xalaat yow jëkkëram booy nelaw sax balaa nga yeewu mu ngi xalaat tey sama jëkkër tey amul téemaa daw lijjantil ko toggal ko lu neex wala ma defaral ko loo xamante ne dina sedd xolam waa ñun ñu am yërmande boobu ci yéen lan moo tax yéen mun leen am yërmande boobu ci ñun defe naa ni nag da ngeen war di dawal yërmande ci jigéen ñi ndax jigéen yàlla da koo suturaal te bu ñu yàlla suturaalee ngeen war ñoo suturaal war ñoo dimbali war ñoo yiir war ñoo yërëm bàyyi leen soxor gi ngeen di soxoree seen jabar yi bàyyi leen soxor gi ngeen di soxoree seen jabar yi ndax nit ki nga xamante ne da ngay sëy ak moom ay at jur ak moom ay doom ñaata at yàlla ngay sëy ak moom di ko muggal di ko sonal di ko toroxal mu boole lu ko neex ak lu ko naqari toog di la muñal te yàlla tax bëggul kenn xamal ko dara lu mu am suba ba ngoon jot mu yem ci boppam yem ci këram yem ci yow moomu di jëkkëram lépp lu mu wuti da koy indi ci këram waa lan moo tax yéen mënu leen ñëw suturaal dee leen suturaal jigéen ñi suturaal leen jigéen ñi ndax jigéen yàllaa ko suturaal bàyyi leen di teg bët seen jabar yi bàyyi leen di teg bët seen jabar yi lu ngeen am bokk leen ko seen jabar yi képp ku ci bokk ku ci xajal ko ci mais dee leen jox seen jabar yi dee leen toppatoo seen jabar yi moo gën ngeen jël seen bët teg ko seen jabar yi iñaane ngeen lu tax ngeen di iñaan la moo tax ngeen di iñaan di toppatoo seen jabar yi léegi bu ngeen demee ba benn moment ngeen gis seen bopp xam ne ni mel ngeen nenn li am ngeen nenn li ngeen jàpp seen jabar yi di leen toroxal ci biir kër yi bu seen jabar yi fikkoo dem seen yoon ngeen jël seen làmmiñ di yàq seen deru jabar yi di leen waxal lu ñaaw di leen sosal loo xamante ni amut te fekk na yow li nga def si biir moo tax sa jabar dem respecté leen seen jabar yi fonk leen seen jabar yi teg leen seen place li ngeen am bokk leen kook seen jabar yi bokk leen ak seen jabar dee leen toppatoo seen jabar bu yëree rafetee jënd leen jox seen jabar waaw da ngeen di jënd yëre waaye góor yoo xam ne du jënd yëre du ñu jënd dàll bu seen jabar solee yëre wala mu sol dàll sax ñu ngi lay nit ci kaw ba ci suuf dinaan est-ce que du sama 10 000 bi ma ko jox moom la jaayee wala est-ce que du sama 5 000 yi ma ko dénk moom la jaay jéemu leen lenn te chaque jour seen jabar ñu ngi daw di xool yéen yëre bu rafet mu jëndal leen dàll yu rafet mu jëndal leen di xool lu baax ci yéen mu leen koy defal am leen yërmande ci soxna yi am leen yërmande ci soxna yi suturaal leen soxna yi nii la demee saa su ne ci seen émission li si kër gi Oxy 7 TV lii la leen indiloon ngeen ànd si ak
seen xarit seen soppe Sister Eminence may remercier ñëpp nag encore une fois dinaa leen kontaan naa gis naa émi gis naa commentaire yi gis naa abonné yi gis naa ñaan yi li ngeen may ñaanal maa ngi naan amin kontaan naa trop saa su ne ni lay demee bu leen ko fàtte nag dee leen abonné YouTube Instagram ak TikTok ba beneen yoon ci beneen waxtaan ci li si kër gi. ñu ne dara xewul mbégte gi ci mbëggeel laa xamul ak yow damay kuul ba temps bi day gaaw xëy di fees ci yow nga jeex ci man kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte